ma xëy rek nga fëgg sama bopp sa politique génn sama bopp ma nekk ci leneen moo tax dañ naan yàgg-yàgg dëggay mujj te dëgg gi commencé nag di feeñ ndax kilifa diine yu bari yoo xam ne demoon nañu wax leen ak yu dem ba ñenn ñi am lu ñu jàpp tey jii surtout ak li mujjee am yépp dem nañu ba gis ni ndekete lu bari liñ leen wax ci Ousmane Sonko amul parti bi ma bokk ñëpp a ngi ci parce que Sénégal la foog nañ ni ñi génnoon les milliers et milliers de personnes pour ne pas dire millions de personnes yi génnoon di manifester foog nañ ni ñooñu ci weer wi lañ jóge daanu suuf wala ay tchadien lañu wala ay japonais lañu ay sénégalais lañu di dëkk Sénégal bokk ci xeet wu ne bokk ci tarixa bu ne bokk ci diine gu ne bokk ci région bu ne kon nit ñi dañu delloo seen xel kilifa diine yi nag mooy chance su Sénégal chance bu rëy la ñu am te lii wane waat na ko waaye ñun dañu bëgg dañuy ñaan yàlla système boo xam ne du ñu toog ba réew mi tàkk ba noppi kilifa diine yi doog a intervenir parce que am na loo xam ne suñ ko taxaw woon peut-être bu njëkk ba sax du ñu egsi fii moo taxoon suñu programme 2019 ñu dugaloon ci ni dañu war a institutionnaliser rapport yi diggante bi entre diine gi ak nguur gi dañ ko war a institutionnaliser mooy fexe ba am benn couleur boo xam ne benn majalis boo xam ne kilifa diine yi seeni ndaw ñoo fay toog conseil économique social bi lu muy jëriñ Sénégal dara HCCT lu muy jëriñ Sénégal dara mun nañu am benn assemblée monocamérale bu am doole ñu changer ni ñuy falee député yi député doon koo xam ne day am gëdd am personnalité xam ni askan wi la fi toogal bu loolu weesoo ñu am benn assemblée boo xam ne ndawu kilifa diine ak kilifa aada yi